julli du dëgg koor du dëgg nataasaka du dëgg dem Makka du dëgg lii ñu ne teglante dara du ci dëgg jàkka yeeg jumaa yee ci am tos dara du ci dëgg la. barke Serigne Saliou Mbacké laa la ginal lii raam si ñeg bi la jëm te bis bu ci amee doom barke Serigne Saliou Mbacké dina fi naqaree jële te ngeen koo jéem a xool wereel yoon ngeen ko teg yéen ngi seetaan loo xam ne nii xamu leen fu mu jëm yéen ngi bayal loo xam ne xamul fu mu jëm kii li mu wax nii lan moo ko ci war a fekk léegi yow li nga wax nii lépp man duma ko tudd sax nga ne du dëgg léegi indil ma liy dëgg yow indil ma liy dëgg man boo ma indil liy dëgg rek ma xam ànd yow ñëw nga fi nga ne sa dallu sëriñ moo gën a foor bàqara ba naaj te sa sëriñ dàll bi muy sol tubaab yi ñoo ko defar te sa sëriñ boo xee dàll yi sànd gi gii la ko jënde wala Petersen wala feneen fu mu dëkk donc ci luuma yi alxuraan yàlla ji nag mu wàcce ko nga taxaw fii di fi wax ji man da yaam ëpp fit ku baax ñun nag li ñu bëgg mooy nga dimbalu ñu ngir yàlla nga téye sa làmmiñ bi réew mi daa toll foo xam ne nii ñi war a wax ak ñi warta wax ak ñëpp maase wax ndax wax gi léegi daa yomb te lii nga wax nii yàlla mën nañ cee mere sax dëkk bi ni mu dëgëree mu gën koo téye xanaa xamoo musiba yi ñu dal yëpp saar yi ñoo ko waral ndax ñi wërta wax ba pare di wax ndax lii nii ni mu nga wax nii maanaam jëmmi yoon war na la caawoo ndax bu dee lislaam ji yow doog moomoo ko su dee alxuraan ji moomoo ko ba pare lii ngay wax nii moomoo ko ñun ñëpp ko bokk képp ku di jullit ñoo ko bokk te yaa ngi dugg ci loo xam ne ni moom la ñu gëm ñun ñëpp kon nag gi nga xam ne mooy procureur de la République Sénégal woo nañ la ci lii ngir jëm yàlla yonent bi mu yam fi nag